arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi Caatu Yoff numéro 2 écurie Yoff Ama Dia numéro 2 écurie Yeumbeul Marin ñoom ñaar ñu ngi lewtoo Ama Dia moom moo nekkee à gauche Caatu Yoff moom moo nekkee à droite ñoom ñaar ñu ngi lewtoo Caatu Yoff ak Ama Dia ñaari xale yaa ngi lewtoo Ama Dia amatul jàmm Ama Dia numéro 1 waaye Caatu Yoff numéro 1 moom it amatul jàmm ndax turandoo daa foor mais Ama Dia mi ngemmam li tamit lim ci def bariwul Caatu Yoff numéro 2 sànni na Caatu Yoff numéro 2 sànni na ñoom ñaar ñu ngi lewtoo ba léegi ñoom ñaar ñu ngi lewtoo Caatu Yoff ak Ama Dia arbitre baa ngi wax ak ñoom Caatu Yoff ak Ama Dia ay xale ngeen na gaaw ay numéro 2 ngeen na gaaw Caatu Yoff sànniwaat Ama Dia doon na ko dugg mu bañ Caatu Yoff numéro 2 ak Ama Dia Ama Dia moom mooy dox ci kaw Caatu Yoff numéro 2 Ama Dia ak Caatu Yoff waa mais combat bi combat bu doy waar la mais Ama Dia li nga wax yëpp war ngaa taxaw nii ñoom ñaar ñu ngi lewtoo ba léegi Caatu Yoff numéro 2 moom moo sànni cokkaas xanaa buñ neeruñ kum daje mu jeex wala laa ilaaha illallaah Ama Dia ak Caatu Yoff Ama Dia loolu jeexalul combat bi jëlaat na tànk ba Ama Dia jël na tànk ba luy xew laa ilaaha illallaah Ama Dia daan na ko jeex na yow Ama Dia jeex na mais xoolal Ama Dia li mu indi yow gis nga Ama Dia lu mu indi mais Ama Dia moo indi lii lépp mu ngay julli daw na mu ngay daw yaay mais Ama Dia mii gars yi ñu ngi koy topp ci neex gi mais mi ngi bëre di def lu leer Serigne Ba daw na kott ko Serigne Ba kott na ko xoolal bopp bi lay suul ci biir de jugal ki la daan war na laa mën a daan jàmbaar nga jugal. incha allah waaw sama daan na de. waaw mais dañuy sant yàlla. waaw sant suñu borom nag bu baax. tamit di leen sant di leen gërëm tamit parce que yéen ci ngeen bokk man mun naa wax ne mbër bu demee ba avancé du man du kenn yéen la kon yàlla na yàlla barkeel la. jox ko naanaa bi. non bii pas kaane laa ci boole. kaane sañ na ko ngeen moo. après di ngeen gis vidéo yi waaw incha allah mais nag ñu ngi sant rek ñu ngi sant bu baax a baax. mais Ama Dia mi ngi wane waat boppam. waaw alhamdulilah xam nga gars yi li ñu gën a gis ci moom mooy comédie bi mais dañuy def topp comédie ba duñu xam booy bi lu muy bëre. tamit lu may wax rek gars yi lu ñuy def man dàquñu ma ko. ñëw esaat waaw wane andi sa mbër waaw non dama ko code laa koy def. code laa koy def. daa am lu ñu doon waxtaan ci oto bi quoi. bay ñëw. ma ne ko mu ne ko nit ay comédien lañ la def d'accord man maa la yor su may nga nekk ay jaay doole dañuy contact ak moom pour ñu daan ko duñ ko may dara du yomb kon donc bon bu amee adversaire am ma peese adversaire bi xool ko ndax li nekk ci écurie ba ay ñoom booy pire ay booy ñoom rëm ñoom ñëpp muy contact ak ñoom. dinaa ñëw ci écurie ba ñu waxtaan. waaw léegi ñoom dañ ko def comédien léegi kon confirmation bi wane na ko mbër la Ama mbër la. kii moom dañ koy ñaanal parce que lu ne la ko am di wax ci oto bi dañuy xuloo mais yàlla na ànd bi gën a yàq sax yéen seen taxawaay rafet na. ci ñun nga bokk. waaw ñoo baax. waaw baa doo rey sëñ bi yow baa doo gaañ sëñ bi. waaw xam nga. baa doo gaañ sëñ bi. sëñ bi sama waay la. xoolal diggante bi bu si dugg. kaa ma wax leen nag man dama lay gaañ de. waaw dama leen nga lijjanti sa bopp. kii man ak moom sa yoon neexu si. kii
sama waay la booy dindi sa loxo fii yow da nga soof ay sant ñëpp mais bala ngaa sant ñëwal ci combat bi ñaan ngeen bëre. lamb ji xaw ma sax nu ma daane. ndax la après laa koy seetaan. xaw ma nu ma daane man damaa lambatu ba daj rek. non da nga jàpp jël tànk bi. damaa jël ta. wala da nga jël tànk bi. booy bul dindi lii booy baal sama naana booy baal naana booy dindi fi solo. dindiwul naanaa bi def na effet bu mu ko dindi. mais nee na bi di ñëw kaani la ciy def. kaani moom du dugg fii. yow nag maa bëgg a rey. yow yéene woo ma. da nga siy dugal kaan. dama kaa fàtte feesa moom laa ko bëgg a dugal nii. siy dugal kaan. moom laa ko bëgg a dugal nii. jugal fii man sama jàpp. mooy loolu soo yoon. mais oui bi moo nekk sa ñaateem combat. bii mooy sama 8e combat. ñaata victoire 3 défaites 5 victoires. 5 victoires waaw. mais léegi nag ci kan nga jëm fi mu ne nii. sa yoon nekk. lu jëm ci sa bopp. moom ba nga Alboury man Alboury bëreew ma ak moom. boo bëgg a bëre. ci journée Modou Lo bi man ak nëpp. na ko ñëpp xaar. waaw incha allah. ay xaw ma fayam. yàlla la